asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum waa Sénégal man la Thioune Boutique seen doom seen xarit kontaan naa ci abonné yi mais kontaan naa ci seen di wax gars yi tey Bébé Fia laay woo Bébé Fia mooy waa ndaw si nga xamante ni moo doon xuloo ak Lirou Diane ay jamono te mu doon wax Lirou Diane naan ko yaa ngi làmb sama weeni te ñu doon xuloo ñoom ñaar Bébé Fia moom lañ ma jox numéro bi dinaa ko woo léegi nag Bébé Fia moom day fecc léegi nag seetaan leen appel Thioune Boutique ak Bébé Fia Bébé Fia nag day fecc seetaan leen appel Thioune Boutique ak Bébé Fia kontaan naa ci abonné yi kontaan naa ci semi je suis pas de partager hein Bébé Fia appel Thioune Boutique. salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi ziar ba. maa ngi delloo ziar. kooku la Bébé Fia. man la Bébé Fia waa. yaa ngi si jàmm baax. maa ngi sant yàlla bu wér. Sénégal Kéré de moo ma joxoon sa numéro. ah général waaw léegi nag dafa am benn lëmb bu ñu organisé duñ korté ba ci suba sa. léegi nag ñu bëggoon daal nga bokk ci léegi Sénégal ne du soñoon nga bokk ci léegi nag après moo tax ma ne dinaa la woo. lëmbal. waaw. kañ nga ni. duñ koré ba ci suba si. ah ok. waa mën na nekk. mën naa nekk. waaw. waaw d'accord kon ci yow la des. waaw léegi daal amul fay quoi mais dañuy def ku jël final bi. dan lay jox benn oto. ak 100 000 francs yoo ko solee gasoil. loolu kay xanaa loolu kay xéewal la. waaw kay noonu daal la ñuy def chaque année daal noonu la ñuy def. waaw. loolu kay macha allah loolu moom ci liggéey bi la bokk ci aar bi la bokk. waaw kay léegi nag dañoo bëgg du fekkee yow d'accord nga ñu doog a bind sa tur. mën ko valider. waaw bindal leen. mën nañu ko bind. mbaa lëmbal bi amul yooyu noonu rek. non lëmbal bi fii la nii rek. non lëmbal la rek lëmbal la public la public la doon sax public. d'accord amul problème kon. ok d'accord xam nga ñaari at rek lañ ko defut. parce que Macky Sall moo waxoon nañ ko aj. ok waaw ndax dafa am année biñ ko mujjee def dafa am benn booy boo xam moo ko gañe woon. léegi bi ñu ko gañee nag gars yi daal koy xeex. waaw bi ko gars yi xeexee jox keneen final bi moom affaire boobu metti ko nag mu taxoon mu demoon Casamance defoon ci ay ñaan. ba ñaari année yi ko moo tax ñaari année yëpp defuñu ko ndax année bi pass dañ ko def ko jëloon P2 bi pass ñu defal ko jël P2. waaw léegi nag loolu moo tax nag ñaari année yëpp daal ñu jëloon P dañoo faatu. Kara. waaw. jéggal ma ko ba beneen yoon dégg parce que man moom wax dëgg yàlla moom teewu ko ma te sama heure jotagul franchement parler bàyyi ma rek ma toog fi di bëggal samay fan. mën nañ laa bind wala. yee grand merci mani wala yow déggoo ma lu am ay dee man ba dama ko wañ daal ay coow yi sax man bugguma ko man bu ma xam ne su ma nekk ak yow da ngay coow sax dama la fay bàyyi dem sama yoon. kon xam naa daal na nga jàpp duñ ko ree ba ci suba la. grand wala yow déggoo li ma la wax waaye yéen man damaa dugg ci seen yooyu noonu. léegi ban tur la ñu bind Bébé Fia. yow grand wa yow da ngaa dégg li ma la wax wala yow lan mooy sa problème wala yow dañu laa yónni si man. waaw wala léegi man lëmbalu ma du ma moom sama yaram moom sama jëmmal lëmbalu ma. waaw kay te yooyu noonu nag da ngeen koy wuti feneen ay ku lëmbal dee man yooyu ko ma ci.